dalena jam sen youtube tass info sen rubrique urgent di ñu bu feure ci mali gannaawal li nga xamanteni mo daan am digënté ki di assimi goyta ak ki nga xamanteni ñoo di wa france lenen lu dolle ko mudi annulation bu lu mat jurum ñett ci 11 accord yi nga xamanteni wa france ñu ko bëgg signé ak mom nak mom assimi goyta annulé na ci lu toll ci jurum ñett mudi 8 ci 11 accord yi nga xamanteni wa france bëgg nañ ko xatimé ak mom mudi abon wala di yokote ki nga xamanteni modi njité rew mali gannaaw ba nga xamanteni lank na ci yenn de ci ay accord yo xamanteni wa france bëgg na ko tunk ak mom gëna fessel li nga xamanteni mom la assimi goyta gëna taxawal te yitte gëna wané ni mom mi kat ñam gëna jox gëddë ak ñam gëna jox nopp modi ñi nga xamanteni ñoo di wa russie gi nga xamanteni jëmono ji ñam la nekkal di waxtaan gannaaw ay intervention ak waxtaan ak ki nga xamanteni modi Vladimir Poutine.